tey taxaw seetlu na la rek mooy président Macky Sall neen du bàyyi kenn mu yàq réew mi moom moo yàq réew mi ndax waxoon ne troisième candidature am bii du ko jàllale réew mi mën naa nekk si jàmm buñ tegoon Sonko ci yoon xam ne li mu def complot la ñu bàyyi ko mu dem bu waree mitin ñu bàyyi ko mitin bu waree seeti ay alliés am ñu bàyyi ko mu seeti ay alliés am réew mi du tàkk kon nag ñi wax ak Macky Sall dañ ma wax ak Macky Sall ne kon ba bàyyi takk der yi nga xam ne fu waaye ne Sonko rek ñu fitnaal ko bu doxadaal ko la motif ko ba tëj ko foo xam ne nag ñeena Macky Sall gongo rek kii xanaa moo ko wax troisième Macky Sall daa war a am troisième mandat dañ laa war a arrêté waa Dakar dem dikk loolu mooy seen intérêt ñi fa nekk instant yi Macky Sall directeur bi Macky Sall la ko fa teg kon c'est normal mu falaat Macky Sall 2024 parce que ñi wax troisième mandat Macky Sall yëpp intérêt personnel la waaw kon nag loolu mooy loolu kon nag yéen kilifa diine yeeg imaam yi yeeg jiital jàngu beeg xalifa généraux yooyu ñëpp woo leen Macky Sall ngeen wax ko Sénégalais yi nee nañ pare wuñ la pour nga nekk candidat yi 2024 kon demal nga bàyyi leen seen réew loolu mooy lu yomb Tapha Tine combat de gis nañu combat bi ni mu demee noonu la mënoon demee quoi waaw di am bu baax a baax di leen jaajëfal jërë ngeen jëf